ma jéema kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaxi Mbàkke yaanu yem ma jéema kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaxi Mbàkke yaanu yem doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko. waa ndeysaan asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi tey ñu ngi fii ci kër jëwrin Modou Fleur ndeysaan muy def ziar bu mag jëmale ko ci sangam bu tedd ba Serigne Abdul Karim Mbacke moom Serigne Fallou di ko yóbbul matt mi nga xamante ni bii moom la ñuy waajalee 18 safar di bisu màggalu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndeysaan mbokk yi tey ma ñëw fii ci jëwrin yi yam ci benn jëwrin boo xamante ni moom tamit ci liggéey bi la bokk ñu fas yéene koo laaj naka la ñu waajalee liggéey bi ak ziar bi Serigne bi ñoo ngi lay nuyu. waaw liggéey bi de moom sëñ bi ñu ngi sant bu baax waaw liggéey bi moom wax dëgg yàlla am na tawfeex te xam naa ne it am nañ ci yokkute bu baax a baax mbiram Baye Karim it comme ni ko sëñ Moudi defee moom at mu jot da koy def te at mun koy def rek day gën a koowe at ban ko daan def kon nag moom dañ ciy gën a sante di ci gën a góorgóorlu baax a baax a baax bu baax a baax yow it wax dëgg yàlla ñu ngi am kontaan ci yow bu baax a baax ndax lii dafa am solo lool waaye sëñ Modou dey kenn mënu koo fay wax dëgg yàlla ndax lii bu dara di dara ci la nekkoon ba léegi nii ba nit ñi di ko jàpp lépp dafa bëgg nit ñi jariñu ci rek moo tax muy def lii waaye moom dong mën na koo def kon nag képp ku def sa ñaq rek ren ba déwén da nga am yokkute boo yokkute ci yow la waaye du ci sëñ bi moom auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammad jërëjëf si Ahmadou Bamba jërëjëf rek maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina jërëjëf sëñ Abdul Karim jërëjëf Serigne Modou Fleur ci liggéey bu rafet bii nga xam ni yàgg nga ko def te di ko def te yéene ko Serigne bi yàgg bokki tali bi yi nga ci àndal liggéey bi dafa doon liggéey bu am solo boo xam daf may wax toujours ma sëñ Baara ma ne ko Mbacke mu ni ma saa boo xamee ni waxtu wi taxaw na dootuma lekk dootuma naan dootuma nelaw ngir bëgg-bëggub Serigne bi ndax lu ma mën di am bëgg-bëggub Serigne bee ma ko gënal wax na ma ci làmmiñu boppam nee na ma sëñ Baara mu naa moon liggéey bi dina toll foo xam ni daamar jii ma yor danaa ko jaay dugal ci biir liggéey bi bu doyit ma wut fu ma tayle saa bopp loolu nag ku am Pastef rek moo koy def ci liggéey sëriñ bi sëriñ bi nag ñi mawul bor dafa amuk pay day leen wóor ni fii jamono toll ak fii waxtu yu mu toll nawet bi fii mu toll nii nga mën a am matt mu toll nii di ko yor sa sëriñ waroon ne la ni pas-pas a ngi ci yow ndax matt yombut seretu matt képp yombut boo ma nga day lu mat fukki oto ak nangam di ko yor sa sëriñ ngir man tey na la séeréer ni màggal gi li muy rëy rëy ak li muy neex neex ak li muy yàgg-yàgg ak li ñu ko yàkkamti matt na cee mënta ñàkk ndax mënoo rey aw nag di ko tiim di ko xool mënoo wut ab ceeb di tiim di ko xool foog nga wut am matt moo xam ne mooy togg nag yi di togg ceeb bi murid yi sëñ Bamba yi mën cee jëriñu lii moo doon liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëñ mu at bu jineetu nag li mu ciy def day yéene lu ko ëpp Jolof a ngi nii seen i oto ngi gaare ak ñeneen ñoo xam ñu ngi ñëw ak sereet yeeg ñëpp den teew ci bis bi ngir bëgg liggéey boo xam day sell te sëñ bi nangu ko yàlla nañu yàlla nungul yàlla na sëñ pitaawa ngi nii taxaw léegi la jógee Ndakaaru maanaam ñëw ci liggéey bi te at mu jot da koy def kon moom dana baax ñu sànni ko ay kaddu mu ñëw sànni ci ay kaddu waaw ndeysaan kii moom xam ngeen ko digganteem ak jëwrin Modou Fleur lu yàgg la di petaaw bi bu sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou jëwrin nga jógee ba Ndakaaru ñëw teewee ziar bi waaw daal di tàmbalee lépp ndeysaan ci auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala muhammad waaw gërëm leen yéen ba noppi parce que yéen nu ñu nattee rek jàmbaaru ñi indi matt yi rek nattee nañ ko seen jàmbaar ci topp liggéeyu sëñ bi boobu ba léegi yal na leen yàlla fay ni ngeen ko doxalee nii tamit noonu lañ ko doxalee jóge ba Pikine bokk ci Makarimal Akhlaq Touba Pikine boobu ndindi Touba Pikine ndeysaan ànd ci ak jëwlin Mamadou Fleur mi nga xam ne moom mooy suñu buntu ci sëñ Abdou Karim Mbacke mat na ay at boobu ba léegi sëñ bi ne ma petaaw ànd leen ñuy ànd ak Mamadou Fleur tur yi ko sëñ bi woowee yëpp fekk nañu fi sëñ bi wooy na ko jàmbaar ñu fekke sëñ bi wooy na ko ndeysaan gaynde gi ñu fekke sëñ bi wooy na ko borom yaatal makarim ñu fekke ndax jëmm Mamadou Fleur moom moo toy noonu moo nekk nit koo xam ne bu sëñ bi xalaat
xalaatee sax lu mu war a mën a def ci màggal gi mu am si xelet bu rafet day xarañte woo mbooloo mi ak askan bi pour ñu def lii xam ngeen ne matt yi nii moom fi mu ko jëlee ndeysaan moo fort def ne petaaw sama njaboot yéen ñi nga xam ne sëñ Abdou Karim Mbacké moom moo ma booleeg yéen rajo yi nga xam ne Baye Abdou Karim Mbacké moom moo mottali suñu kóllëre ba ñuy ànd matt yi kat dama bëgg ngeen xam ne màggal buy waaji jot bu nekk rek matt daf see am njëriñ nañ leen jaayanti ñu yóbbu matt yooyu ndax bëgguma kat sëñ Abdou Karim Mbacké ak njaboot gi ko wër yëpp di soxla lu ñu toggee manqué di am nañ ñu jaral ñu xar suñu tànk tubéy dëkk yi fu nekk indi leen ma matt man Meublou Fleur ma jox ko sëñ Abdou Karim Mbacké bu fekkee ne nag loolu doyul nee na ndeysaan moom mu jaay këram ngir dem tayle ko ji pour wut ay matt ñëw jox ko sëñ Abdou Karim Mbacké ndax kooku moo tey noonu borom makarimal axlaa moom mooy ki ñu naan mooy the light of this generation sëñ Abdou Karim Mbacké moom mooy la lumière de cette génération he is the key who opened the door of the benefit in the world moom mooy la clé qui ouvre la porte des bienfaits pour le monde instant bii nii kon sëñ Abdou Karim Mbacké dafa nekk ci ñu nit koo xam ne ni ko sama jëwriñ bi waxee di jàmbaar gis nga ko de moom boobu ba léegi amul temps xool leen nirootuñu ay nit xool leen lenn rek lekkuñu naanuñu lenn rek moo nekk seen xel da nga leen comprendre nag mooy boo leen newul nii kaay duñ ñëw parce que nekkuñu fi seen xel mi ngi ci naka la ñuy jëlee lii ànd ak Mamadou Fleur jox ko sëñ Abdou Karim Mbacké ba xool ni leen Mbacké di dalalee ba xam ne am na lu ñu def ci màggal bi ba pare ñuy soog a wàccaat mais kenn nekku fi mu nekk ñoom yëkk a yëg kon yàlla leen yàlla defal jàmm en français waaw bon mon nom, d'abord je me présente, je m'appelle Petaubi. Je suis un des artistes qui sont autour du marabout pour les principes, convictions et les bienfaits du Makarimal Akhla. Aujourd'hui, nous sommes ici à Ndindi depuis Dakar pour la seule et simple raison que c'est un événement. Au-delà du Magal, il y a un acte à poser et cet acte-là, c'est de faire en sorte que tous ceux qui auront à faire les cuisines auront la facilité au moins de bénéficier de ces bois qui, sans ce bois-là, aucun repas ne pourra se faire. Et pourquoi ceci? Parce que Mamadou Fleur, notre guide, notre chef à côté de Cheikh Abdou Karim Mbacké, a pensé qu'au-delà de tous ces mets, au-delà de tout ce que les gens pourront faire, lui, son devoir, c'est de faire en sorte de faciliter au marabout Cheikh Abdou Karim Mbacké et à tous ces autres qui sont venus de partout, de Dakar, dans les régions du Sénégal, même de l'Europe, de pouvoir avoir la facilité d'avoir le plat à manger à temps. Et pour ce faire, il faudrait que Mamadou Fleur, qui a eu l'intelligence de concorder et d'essayer d'impliquer toutes ces personnes qui sont dans les régions, dans les villages, à ce que chaque personne puisse, de son cœur, de son amour pour Serigne Touba, de son amour pour Serigne Fallou Mbacké, de son amour pour Cheikh Abdou Karim Mbacké, de faire en sorte que tout ce qui est bois puisse être facile à donner pour que de toute façon, tous ceux qui sont invités ici, ou les sympathisants, les fidèles qui vont venir ici au Magal, puissent avoir le repas à temps. Les et pour hommes, ce faire, les femmes et les enfants, non, ça c'est une journée dont chaque personne, vous allez voir quelque chose de si magnifique, de si spirituellement parlant. Vous allez voir que, au-delà même de tous ces camions, chaque individu, homme et femme qui est ici, tu vas les remarquer. Surtout les Ils enfants, se donnent, même les enfants, chacun se donnera peine, amour, avec autant de passion pour tenir un bois. Parce que c'est la dimension de l'homme vers qui nous allons amener ces bois. Machallah. Ils se disent qu'en tenant ce bois-là, nous sommes sûrs que nous contribuons à faire en sorte que Serigne Touba puisse comprendre là où il est, que nous sommes ses fidèles. Est-ce que nous tu peux faisons nous parler tout ce que nous pouvons. un peu pour le Grand Magal de Touba? Le Grand Magal de Touba, c'est un événement. Aujourd'hui, vous savez, il y a dans les hadiths une prière que le prophète Mohammed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam a dit. Allahumma akhini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wajidna min hizi dunya wa zibil akhirati. Pour vous revenir un peu, il y a ce grand nom de Dieu qui s'appelle Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aujourd'hui, nous avons la chance d'être des mourides parce que sur la seule et simple raison que Serigne Touba a fait en sorte que les musulmans du monde entier puissent se retrouver en face d'Allah. En faisant quoi? En s'abreuvant de toutes les lumières divines qui existent et dont Serigne Touba a bénéficié et hérité du Seigneur et du Saint-Prophète Mohammed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aujourd'hui, le marabout nous a appelés à l'accompagner pour glorifier Allah,
zikrullah, shukrullah, alhamdulillahi rabbil alamin. Qui ne voudrait pas passer toute sa vie à remercier Allah pour tous ses bienfaits. Allah, alhamdulillah. Vous nous avez donné Serigne Touba, alhamdulillah. Allah, alhamdulillah. Vous nous avez donné Serigne Fallou Mbacké, alhamdulillah. Allah, alhamdulillah. Vous nous avez fait connaître Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarim al Akhlaq, alhamdulillah. Allah, alhamdulillah. Vous nous avez fait participer aujourd'hui à ce magal en train de donner ses bois au marabout Cheikh Abdou Karim Mbacké pour contribuer à ce que le magal de Serigne Touba puisse être aussi grand. Merci beaucoup mon frère. J'ai le cœur rempli de joie, de bonheur et nous souhaitons, le bonheur est partagé. Bien sûr, nous souhaitons aussi longue vie, plein succès. Nous voudrons, Inch'Allah Rabbi, que votre télévision puisse dépasser les sphères des réseaux sociaux et devenir parmi l'une des plus grandes télévisions du Sénégal. barke maam Serafal ndax matt moom jëf jël la tudd matt yéeme dafa yéeme. ñu gis ngeen taxawaay ci taxaw bu am solo. waaw taxawaay bi nag li ko waral mooy soxna Ndey Mbaw mais mu sëñ Abdou Karim nga xam ne ku lu jëwriñ ci kër sëñ Abdou Karim mooy sa jëwriñ mën naa ne sëñ Abdou Karim moo ne ci làmmeñam garab yi ca buntu kër ga moom Ndey Mbaw mais gàtt ne soxna soos moo ko jëmbat ci loxoom. kon loolu maa toog dégg ko ci baatu sëñ Abdou Karim Ba moom moo ñu jël boole ñoo ngi Modou Fleur ne jàppale leen ko muy ko gore Modou Fleur it jàppale ko mu nekk jigéenam ci kër gi sëñ Touba rek a ko ñor ak Baye Karim Mbacké kon ñun dañuy ñëw topp seen ginnaaw ñun ñooy ndongo yi ñun moom ñooy seen géwél jox soxna Ndey micro bi moom it ndeysaan mu yëkkati ci ay kaddu yaay booy ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di bég ci yow di kontaan ci yow ci kaddu yi nga xamante ni soxna si yëkkati na ko ci yow muy kaddu yoo xamante ni mi ngi ko nangoo ci Serigne Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fallou ñu bëggoon nag tey nga wax ñu tuuti rek ci ziar beeg waajtaayu màggal gi. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen mbokku taalibe yi fi daje yëpp di leen sant bu baax nag di leen siyaare ci bis bi nga xam ne moo waral lii muy bisub Serigne Touba bis bi mu ne nañ ko santale sunu borom ñu koy sant di sant Serigne Touba loolu kawe lool te xam ne Serigne Fallou nag moo woote woon bis bii moo tax cër bii Modou Fleur jox sëñ Abdou Karim nii rek la war a mel ndax bu ko joxee sëñ Abdou Karim defal na ko Serigne Fallou kon nag dañuy sant bu baax ndax saa bu jotee mu def nii indi matt mi te bis bu seet Kazu Rajab ba màggal lépp nii la koy defee kon dañ ko ci sant bu baax di sant yéen mbokku taalibe bi yëpp ndax kenn ku nekk xam na ne matt gis nañ li muy jariñ ci bisu màggal boo amul dara du baax waaw kon nag gis nga kon ni mu koy defee te jëfi maam Seera Fall la ko defee waaw kon nag loolu dañ ciy def tawfeex di ci sant bu baax ci barke Soxna Jaara di sant nag ñii ma àndal ci liggéey bi ndax ñoom day dañoo pasteefu rek bëgg Serigne Touba jàpp Serigne Touba wóolu ko doyloo ko nangul ko moo tax ma ànd ak ñoom kon nag ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Modou nag day sunu lépp ndax moom it lii ma wax ci ñii rek moo nekk ci moom ndax moom daa nangul Serigne Touba ku bëgg Serigne Touba mu bëgg la ku jàpp Serigne Touba mu jàpp la looloo tax mu jàpp ñu jàpp ko ngir Serigne Touba di sant nag dafa seene ñaan yàlla defal ñu màggalu jàmm gu ànd ak xéewal te ñu jafe ko nu ko Serigne Touba bëggee ci barke Serigne Fallou te mu nangul ñu ko kon nag jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant yéen seen taxawaay rafet na yàlla na yàlla defal xéewal ak yokkute barke ci barke Serigne Fallou jërëjëf mbokk yi gis ngeen ko noonu xam naa ne nag du ñàkk ñu continuer ci kanam ak ziar bi ndax gis ngeen ko camion yaa ngi nii taxaw mbooloo maa ngi jël matt mi di yàpp góor yàlla yi ñu ngi takk seen i laxasaay waaye soxna yi tamit ñu ngi takk seen laxasaay tout tànk yi gis nga ñëpp a bëgg a jariñu liggéeyal Serigne Touba bari ko ci mbartal la puus mu dem puusul mu dem kon teg ci sa loxo ngir bu demee yóbbaale la doon sab sak mbokk yi da ngeen ñuy topp rek ci kanam ñu wéyal liggéey bi jërë ngeen jëf nga xamante ni jëwriñ Modou Fleur mi ngi koy def jëwriñ Modou Fleur nag mooy jëwriñ fédération yaatal Makarimal Akhlaq di def ziar bi chaque année di yóbbul matt mi nga xamante ni bii moom la ñuy waajalee bisu Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba di màggalu 18 safar kan la koy yóbbul Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou sangam bu baax ba sangam bu tedd ba waaye sangam bu gore ba jëwriñ Modou Fleur nuyu nañ la. waaw jërëjëf buur ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal di sant ñëw gi ngeen ñëw fii bis bi nag ni nga ko waxee 18 safar màggalu Cheikh Ahmadou Bamba rawatina bis bi nag ñi jël matam sëñ Touba mi di ko yóbbul sëñ Abdou Karim moom sëñ Falilou dajeeg mbooloo meeg fédération beeg daayira yëpp oto jógee na Jolof ak Saalum ak fu ne oto jógee na fa ànd ak mbooloo mi nga xam ne suba ba tey ñu ngi fi ñiy jël matt mi di ko yóbbul sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu ak dëkkandoo yi ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen jaajëfal na xam ne liggéey sëñ Touba rek moo fi ne kon ñun ndaw ñi bu ñu kenn dugal fenn fudul ci sëriñ bi nañ ànd sëñ bi liggéeyal sëñ Touba jàpp sëñ bi téye sëriñ bi yëkkati sëriñ bi te téye sëñ bi suñu fukki loxo ak juróom-ñett na xam ne lii jëf ji nañ ko bàyyi xel ndax ku ne am na sëb sëriñ ndax ku ne war ngaa mën a liggéeyal sëb sëriñ jëf ju mel nii Ndindi nag mooy dëkkab sëñ Fallu ku ne am na sëriñ waaye ku jàq sëñ Fallu lay woo kon nag na ngeen takk bu baax ngeen téye bu baax ne liggéey bi des na lu bare ñi ngi sant sëñ Muntaxa bu baax di ñaanal sëñ Abo mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu di jàmbaar di koo xam ne nii ku am pas-pas ku am passeef la
dénk ñu lii ñi ànd ceeg dongo yi ànd ceeg soxna yi ak góor yàlla yi ak tout tànk yi ñu ngi leen di sant ñëpp rek di sant waa presse bi ak ñi fi daje xam naa dañuy bàyyi ba dem kër sëñ Abdou Karim Mbacké am lu mu wax ci yow ne Modou Fleur jàmbaar la gaynde la ñu gis gaynde googu gis jàmbaar gi tey bi ñu ñëwee ci yow. waaw loolu jàmbaar amul ku ndimbal rek am loolu moom buur moom yow xamante nañ bu baax maanaam jàmbaar amul ku ndimbal damaa ñëw gis ngay jël matt yi di sànni ci kaw camion bi. waaw mënut a ñàkk suñu yaram dafa tàng ndax am na dëgg yu ñu fi jam sax ay matt jam nañu waaye yéeguñ ko waaye sëñ Touba dafa am benn sox bu des mooy liggéeyal sëñ Touba moom rek moo des ci àdduna la leen desaatu ci ñun sëñ Touba bëgg nañ waaw yëg-yëg bi moom yëg-yëgu Seera Fall rek waaw yëg Seera Fall rek ndax jëf ji moom ku Seera Fall dimbalul mënoo ko yëg Seera Fall rek amaatoon lu ñu la yëg lu dul yëg maam Seera am Fall rek ndax dem nañ ba ci fu ñu ko war a ñaanee ne ko bu ñu fàtt ci matt mi na nga daa dimbalee gars yi góor yàlla yi daa taxal matt mi di ko jox sëñ Touba dimbalee ñu ko sëñ Abdou Karim nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax liggéey bi du liggéeyu kenn nit mbooloo ko liggéey mbooloo mi ku ci ne def na ci sa dërëm ak saw ñaq ak nawet bi matt mi sori na lool waaye li may wax rek ndaw ñi nañ liggéeyal sëñ Touba bu ñu déglu kenn kuy wax ci sëriñ bi ñun sëñ bi mooy suñu lépp sëñ bee suñu aljanna sëñ bee suñu àdduna mooy suñu lépp kon nag nañ jàpp sëñ Touba téye sëñ Touba rek. kon daal yaatal Makarimal Akhlaq yaatal na. yaatu na bu yàgg ndax yaatal Makarimal Akhlaq tey mbooloo mi ëpp na ñetti junni nit wala ëpp na ko fu ne nit a nga fa soppe yaa ngi fi rajo yaa ngi fi wëru yàlla yaa ngi fi te am na ñu bëri ñoo xam ne ñëwuñ ñu xam ne liggéeyal sëñ Touba moom mooy waaji jëfal sëñ Touba moom mooy waaji yaakaar sëñ Touba moom mooy waaji téye sëñ Touba moom mooy waaji bëgg ci sëñ Touba moom mooy waaji yaakaar sëñ Touba moom mooy waaji lu ñu mën a wax rek mooy nañ bëgg sëñ Touba nañ téye sëñ Touba nañ gërëm sëñ Touba ndax sëñ Touba mooy lépp ndax tey tukki woon na tukki boo xam ne tey moo ñu may lii tey tukki bu fi sëñ Touba desoon tey lii duñ ko am kon sëñ Touba bi ñu demaloon ci géej gi nekk ci nasaraan si téye diini ji ak tarixa yi ba daanuwut ñu koy gërëmee sëñ Modou Moustapha mi mu bàyyi woon ci yoon wi ak maam Thierno Birahim ak seex yi sëñ Touba yi nga xam ne ndaw ñi nañ liggéeyal sëñ Touba. waa ndeysaan mbokk yi comme noonu ngeen ko gisee jëwriñ Modou Fleur ndeysaan ngeen gis ko noonu mu ànd ak mbooloo mi ndeysaan ñu fas yéene wéyal ziar bi jëm kër sëñ Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fallou gis ngeen ko noonu ndeysaan mu yenu sayu matt bi ànd ak góor yàlla yi gis ngeen oto yi noonu gis ngeen camion yi taxaw waaw ndeysaan mbokk yi tey sunu yaram daw na lool ndax jëwriñ Modou Fleur liggéey bi mu def liggéey bu yombul jëfi Cheikh Ibra rek la jëf Cheikh Ibra nag nii la nekkee woon biir kër sëñ Bamba Cheikh Ibra liggéey bi mu doon liggéey biir kër Cheikhul Khadim moo ko may li mu am tey ba boo nee laa ilaha illallah faal njaga rek nga ciy teg walay sa buri sëriñ Mbacké maaram Khadim borom jàmm ni kenn sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou nee naa ko balay sa kër gi ay góor yàlla kese ñoo fi daje ñu mën a liggéeyal sëriñ Touba ñoo fi daje waaye ñu mën a jëfal Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo fi daje mbokk yi gis ngeen oto yaa ngi nii mbokk yi gis ngeen matt mi nag lan lañ koy waajalee bis bi nga xamante ni tey ku am jàmm bis boobu la di 18 safar di bis bi nga xamante ni mooy bisu Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokk yi gis ngeen ko noonu Karim borom Makarimal Akhlaq murid laan ci dara daw fay da jalo ñam lay jalañoo day dagan ngeen ndeysaan góor yàlla yaa ngi noonu ñu toll nii ñëpp la seen yaram tàng ñëpp barki Alaaji Fàllu Mbàkke naaru maam aw fay la ñuy seeti de naaru maam aw fay la ñuy seeti de Mbàkke balay sa buri sëriñ Mbàkke maaram la ñuy seeti de ca sëñ Abdou Karim Mbàkke moo gore de sëñ Abdou Karim Mbàkke ca baax ga sëñ Abdou Karim Mbàkke ca gore ga waaye sëñ Abdou Karim Mbàkke ca laabir ga sëriñu Alaaji Buur Géwal Mbaay tey jëwriñ Modou Fleur def nga yëfi buur waaye def nga yëfi jàmbaar mbokk yi yéen a ngi ñuy seetaan ci Benno 28 yéen a ngi ñuy seetaan ci Focus Actu waaye yéen a ngi ñuy seetaan ci Sénégal Web di seen yi nga xamante ni bii ñooy seen yi sénégalais yi bëgg safoo ko waaye di ko sagoo waaye di ko tiitaroo waaye suñu tonton Diouf nekk ci caméra bi ci liggéey bu mucc ayib nee naa ko yow yaay jinne caméraman yi macha allah sama tonton Diouf ndeysaan fu caméra dul dugg caméra am dafay dugg
waaye lu caméra dul jël caméra am da koy jël nee naa ko caméraman yi doo seen morom nañ ñëwaat nga jàngal leen waaye nag noonu la mën a mel ndax sëtu Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf la macha allah jëriñ Modou Fleur a ngi noonu ànd ak góor yàlla yi jëriñ Modou Fleur a ngi noonu def te ngaade ba waaye jiital bu la baxa ba jël colu buur ga teg ca kaw col ga ca kaw am na palman am na rabal waaye mu teg te ngaade ba ca kaw di yëkkati loxom ndeyjoor ba di joxoñ ca kër sangam ba kenn du jëriñ Modou Fleur laa ilaha illallah loxom càmmoñ ba mu yor ca xaddaaw nag buur yee ko daan yor buur yi bu daan xare ji la ñuy yor xaddaaw buur yi bu daan xare ji la ñuy yor xaddaaw jàmbaar yi bu daan xare ji la ñuy yor xaddaaw jàmbaar yi bu daan xare ji la ñuy yor xaddaaw buur a koy yor te wóor na ma ne lii mu yor Alburi Njaay maama mag ko jox laa ilaha illallah ndeysaan yaa ngi gis noonu jëwrin baara nekk ci wetam foo gis jëwrin Modou Fleur rek gis nga fa jëwrin baara mbokk yi gis ngeen ziar moto yi jakarta yi camion yi seret yi mbaam yi gàcce ngalaama gàcce ngalaama gàcce ngalaama gàcce ngalaama gàcce ngalaama macha allah gis ngeen ko noonu mbokk yi jëwriñ Modou Fleur mbokk yi gis ngeen ko noonu macha allah liggéey bi am na solo cey jërëjëf sëñ Bamba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp te maytu mbokk yi gis ngeen mbokk yi gis ngeen ca jàmbaari sëñ Abdou Karim Mbacke jàngoog de ndeysaan mbokk yi gis ngeen jëwriñ Modou Fleur mbokk yi gis ngeen jëwriñ Modou Fleur mi ngi ànd ak góor yàlla yi di ziyaare ci sangam bu tedd ba mbokk yi gis ngeen jëwriñ Modou Fleur di ziyaare ci sangam bu tedd ba kan lay ziyaare ci sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou Mbacke balay sa buri sëriñ Mbacke maar xaadim borom jaam balay sa kenn du moom gàcce ngalaama jëwriñ Modou Fleur Mbacke Alaaji Fall sëñ Abdou Karim Mbacke da ngaa xool ba ci yàgg mu ne ko Modou yaay gaynde waaye yaay jàmbaar sëñ Abdou Karim Mbacke da ngaa xool ba ci yàgg mu ne ko Modou xamatuma sax lu ma la war a tuddee waaye jàmbaar laa ilaha illallah liggéey dafa am solo liggéeyal sëriñ bi rek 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 am solo liggéeyal sëriñ Touba rek am solo liggéeyal sëriñ bi rek am solo liggéeyal sëriñ bi rek am solo dunu dapu yaram dunu daay dunu de logina baykaram la ilaha illallah la ilaha illallah dunu dapu yaram dunu daay ñun sañu ñu de logina dunu dapu yaram dunu daay sañu ñu de logina
asalaamaaleykum Mbacke ñu ngi lay siyaare mbooloo mi na ñëpp àgg suuf na ñëpp àgg suuf te ànd ak dal ndax kilifa gi tey lim ñu may yombut sëñ Abdou Karim sëñ Fallou lim ñu may tey yombut waaye bëgg xale yi ak bëgg murid yi moo tax tey mu defal leen nii na ngeen àgg suuf yéen ñëpp àgg leen suuf te dégloo ndax kat liñ doon liggéey am at wala ay weer tey ñu indi ko ci sëñ bi war na ngeen a ne teg ngeen déglu sëriñ bi mu ñaanal ñu ñi waajuwaat ndax ñun kët sëñ bi fuñ mën a àgg tey yaa ñu fa àggal luñ mën a am tey yaa ñu ko manal fuñ mën a dugg tey yaa ñu fa dugal ci lu baax ndax sëñ Touba da doon wax na samay sët ëllëg danaa leen tiitaroo loola tey ci nga bokk de ñun ndindi gi xaw nañ fay dafa biir waaye dañ daa màggali waaye ñëpp ay màggal si ndindi tey ku ne am na sëriñ nag waaye ku jàq woo sëñ Fallu moom sëñ Modou Bousso Dieng suñu xarit suñu sëriñ sa jëmm ji nii la ñu ko boole woon moo tax ñu am yaakaar ci yow lool ba jaral nga ñu lu ne ndax góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp teew nañ fi ku ci nekk jël na sa dërëm ak sa juróom ak sa ñaar dërëm jox ma ko ñu def ko am mat ndax matt mi fa mu jugee sori na lool waaye bi ma la ko waxee danga na ma dana baax kon Mbacke ñu ngi lay sant bu baax. waaw. jërë ngeen jëf. xoolal sama nijaay sëñ Mbacke ñang rek suñu nijaay suñu sëriñ ndax soxna May nee naa sëñ Galas ak soxna Sabel samay nijaay lañ kii sama yaay ju ndaw kon mii sama nijaay la. kon sëñ bi jàmbaar amut kun dimbale moo am dimbale nga ñu yëkkati nga ñu saayir ak baatin benn loxo lañ am ci yow lañ dox jëm benn tànk lañ am ci yow lañ dox jëm benn bët lañ am ak mennam xel yow lañ ciy déglu yow lañ ciy xool man lu ma waay naxee ci sëñ Abdou Karim Mbacke rek jaral na ma waaye Mbacke ñaanalal gaa yi ay jàmbaar lan de na nga leen ñaanal ñu am ngërëmal sëñ Touba ndax sëñ Fallou kët nee na yàlla na ko yàlla def amin yaa rabbal alamin ndax góor yàlla yi dañoo doon ñu baax ci suba ba tey ñu ngi ci oto yi di sarse matt mi ba matt maa nga ne des na ci kër gi ndax dañoo sarse oto yi jeex
waaye dañ lay sant di la gërëm ndax sëñ Falilou ndindi gi bi mu koy sanc sëñ Touba jox ko ndigal mu sanc ko lu mel nii rek la bëggoon te Mbàkke yaa ngi koy dundal dëkk bi leer na nañ barki démb ñett at a ngi ni amuñ ndox mi ñëw na ñu ngi la koy sante sa gaay yi wala suñ gaay yi suñu sëriñ lañ ñoom ay jàmbaar lañ ñi jógee Dakar ak ñi fi nekk ak ñëpp yow la gaay yi bëgg mayal gaay yi ngërëm lépp am nga ko mën nga ko tibbal ñu mbooloo mi na bëri yàlla nañu yàlla jàppale amin mbooloo mi na bëri ndax man li may wax moom man bu ma jógee sax jënnee jóg waaye yow la de yow mii la de yow yaa tax ñi ñeme ndax biñ ñu dàqee ci hôpital bii yaa ñëw nañu dana baax tey fayu ma salaire de waaye borom salaire ñëwuma ko te Baye Fall yi rek laa doon faj ñu am luñ ma wax di ma ci xeex ma leen bu fekkee lu la naa bàyyi nga ne ma dinaa la téye te duma la fàtte mooy lii. balay sa buri Serigne Mbacke maaram xaadim borom jaam ñi naaru maam aw fay kon nag Mbacke yàlla nga fi yàgg lool te wér ndax ndamal l'islam nga ndamal yonent bi nga ndamal suñu borom nga ndamal Cheikh Amadou Fadel nga ndamal sëñ Touba nga na xam ne ndindi gii li ci sëñ Fallu bëggoon defal nga ko loolu moom xam naa ko moo ko sama maam May Galas li ci sëñ Fallu bëggoon defal ngeen ko sama maam May Galas gi nga tàndaramam gaa nga nële ronam nga keroog la ne moo na nga ko defar ba mu baax danaa la ci ñaanal mbooloo mi lu mu yor mu ne sump jolof na ngeen gën a takkuwaat bu baax ndax wax naa leen ko léegi ñii fëkke bëri na lool ñii tuutal suñu sëriñ si bëri na lool ñii xas suñu sëriñ si bëri na lool ñii yàq suñu yoon wi di ko jéem a yàq te mënuñ ko bëri na lool waaye ñu lan takku doon aw say dëgmal Cheikh Ahmadou Bamba dëgg la ndax sëñ Touba boo ko joxee sa lépp mu teel la sa lépp boo xaajee mu xaaj boo cofee mu cof boo joxul dara doo am dara sëñ bii bu ngeen yaakaar ne day toog rek di ñaanal nit ñi am na leen lu muy liggéey mooy kilifa gu soxla mu taxawu la fu xew am baase li na yóbbu fay xéewale ki taraangaam ak di fay soxlay gaay yi man mii xam naa ci dara kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax na ngeen gën a takku bu baax na ngeen gën a jàpp sëñ bi bu baax na ngeen gën a yëkkati sëñ Tuubaa bu baax sëñ Fallu nag ñun amuñ ci sago ndax li ma leen wax léegi ku ne am na sëriñ waaye ku jàq woo sëñ Fallu sëñ Fallooy waaji sëñ Fallooy waaja nan jàpp ci sëñ Fallu ànd ak sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu mii sëñ bi maa ngi wàcce kàddu yi ndax dafa mel ni maa ngi bëgg a tàng waaye mbooloo mépp ngi nii ñaanalal ñëpp pël yi ak séeréer si ñëpp ñëw nañ ak olof yi ak bambara yi ak naar yi ñëpp a ñëw yaatal makaari maax laa nag moom lañ wax nañ ñëpp jàpp liggéey bi ñu déglu sëñ bi mu sotti matim ak géwél yi góor Njaay a ngi nii Pam ña nga nële buur géwél a ngi nii ñoom ñëpp ñëw nañ ak sëñ Baara Njaay sëñ bi defal ñu doon ay Baay Faal nag defal ñu doon ay Baay Faal nag ndax doon Baay Faal yombut doon sa Baay Faal yombut ñaanal ñu doon sa Baay Faal yu dëggu te wér te tey góorgóorlu ci ndigalal sëriñ bi dañuy tuub bu baax di ñaan màggal gi ñu àgg feek jàmm yàlla defal ñu xéewal ak teraanga defal jàmm ci réew bi ci barke Borom Tuubaa màggal gi moo ko defar jërëjëf sëñ Fall moo defar màggal gi de Modou petaw rapport a ngi nii ay kàddoom ñoo taaru tey yiw ni doxinu jàmm joobam nga mbaaxam di tëb di dal fu nekk ni bëri ci kéwalam ga sëñ Abdou Karim Mbacke mii xewalam ga ñëpp la ci yéene su ma neexoon baat doomu leen jëbalam ga barki Serigne Fallou Mbacke yàlla na fi yàgg te wét jërëjëf Petaw sëñ bi nee na jërëjëf tarkala ana Babacar Ndione ah sëñ Mbacke kenn moom léegi man de jaay bi lijjanti moo topp léegi loolu da jaay bi lijjanti ni kii ma lijjanti bu nu kii ma màggal kii bu doon kii ma màggal may leen ko ma xool nay yàlla na ko yàgg xool Mbacke may leen ko mu gën a leer
nee na nag di bëgg ci melokaan wi ak doxin wi waaye tàmbalee ko nag ci Modou Fleur mi nga xam ni moo jiite mbooloo mi ci turu Cheikh Abdoul Karim Mbacké mag borom makaarimul axlaax sëñ Modou Fleur cër bii yonent bi ànd na ñett waaye cërub taxan la jël keroog loolu permanent lañ koy wax mooy dem ci àll bi yóbbaale sab gàtt rey ko di ko xéewloo moog Aboubacar ak Seydina Ali ñoo ànd Aboubacar ne alayya sabhuha man maa koy rendi Seydina Ali ne alayya salquha man maa koy fees yonent bi ne alayya jamhul xatab man maay taxani yonent bi moo gën ñëpp di seen kilifa di kilifa àdduna bépp waaye nee na moom taxan lay féetewoo sëñ Modou màggal gi li muy yaatu yaatu ak li xéewal yi bari bari su gileem yi ne woon gàññ nag yi ne gàññ diw gi ne gàññ lépp ne gàññ te amuñu mat du sotti li nga xam ne moo war a sontu ci bis bi ngir nit ñi xéewloo ko jëfe ndigalu Serigne Touba matt mi la ndax yow sëriñ bi du am yàqare mukk ci àdduna ginnaaw Serigne Touba nee na xar kanam yonent bi mooy wuññi njàqare te doon na ko ci loolu kon sëriñ bi du ko am xam nga waaye bu fekkoon luy am la bis bi bu ñëwee lu jëm ci matt bu tëddee day nelaw ndax xam na ni yaa ngi ci te da nga koy teel a wax. wax ko léegi walaay. gis naa ne déclaration matt bi da nga koy teel a wax. ba ngay wax sëñ bi ne ko maa ngi ci waajtaayu matt mi booba kenn waxu gud waxi màggal. waaye loo ko mas a wax def nga ci lu kowe njortam sa jëf nag tax na mooy tegtale jëfi ëllëg ji jëf ji nit ki toll di ko jëf mooy tegtale jëfi ëllëgam ba tax na sa digganteeg sëriñ bi amul benn waar woo xam ne war naa dox ci këram bu mu am xalaat amul waaye sa waar wii moom sëñ bi amu ci xalaat yaag ñi nga xam ne yéen a ko àndal tam rafet lool te jëf nag li ci gën a doy waar te gën cee yéemeeti mooy jëf ji nga jëf tey xam nga matt mi indi woon nga ko Kazu Rajab déglu waaye ba nga koy indi Kazu Rajab ba ko sëñ bi wàccee ba noppi nga fàtte mooma xalaat mu màggal moo tax bi mu màggal mi ñëwee ku ne xam na ni gàccal na mattum Kazu Rajab mi ndax Serigne Touba daa am tànk kanam waaye amul tànk ginnaaw nga am taxawaay boo xam ne ñun ñëpp nag xam nañ ko waaye taxawaay boobu nga am yaa ngi mbooloo mii la yàlla booleel ñoom nga ko àndal nga woo leen ci lu baax lii jëm ci sëriñ bi muy Serigne Touba waaye nag nga jaaree ko ci Sëñ Abdou Karim Mbacké ci biir kër Sëñ Fallou loolu sécurité la loolu sécurité gënu koo rëy sécurité baatin mi ngi ci sécurité saayir mi ngi ci te jëfin wi képp koo xam ne sëñ Bay Sarr ja fekke woo ko woon wala nga daan ko dégg bu gisee sa jëf ji dana ko fàttali jëfi sëñ Bay Sarr ja waaye nag ma di la xamal ni Serigne Touba moo waxoon ni xultu ayaami ax jalat umusi samay tey jii day gàccal sama démb fi ne bul defee danaa leen tëkkale ndax li tax du ma leen tëkkale Serigne Touba ci jëm boppam day dem waaye sëñ Bay Sarr moo wane woon yoon woowee sëñ Touba ànde koog moom gërëm ko ci ngërmaane lu ne mu am ci tawféex yu ne mu am ci wàccuwaay yu ne ba tey jii taarix du fàtte sëñ Bay Sarr mukk ku bañ ñu fàtte la sëñ Touba woote na luy tax ñu bañ ñu fàtte la ana loolu mooy lan joxe sa bopp bañ caa téye dara ànd koog jëf kon yow jox nga sëriñ bi sa bopp te bañ caa téye dara ànd koog jëf fii may waxee yow nag yoonu murit wii képp koo xamante ne bii tax na laa jóg bi mu la taxee jóg ñu am gàllankoor guñ la ci gàllankoor nga bàyyi gàllankoor nga jàpp ci yoonu murit dana la wan ni maa yoon wuy dem te aw moom taxawaay ndax de wóor na lii fa nga nekkoon di fa liggéey boo fa yemoon boo woowee mbooloo mi duñ la wuy si waaye da ngaa fekk koo xamante ni boo ñëwee di ko liggéeyal ruugoo ngir mu wuy si ci loolu dana la wuy si te kat bis bi li sëñ Tuubaa jàngale muy bernde matta koy togg kon yow li nga xamante ni bii ndax Serigne Saliou mas naa dégg muy wax ne képp koo xam dañ lay tàngal loo café
nga dem wuti ndox mu bari wut suukar su bari wut café gu bari nee na bu àll bi ñàkkee mat wala taalukaay amoo ko say da nga bëri café lool waaye café ak doom lay doon da nga bëri suukar lool waaye suukar su ne ci saako lay doon lay tax mu doon café boo xam ne day ànd ak ndox ñu di ko man naan nee na matt koy def wala taalukaay moo koy def kon xéewal li ñu war a def ci bis bii te sëñ Abdou Karim Mbacke mii di ko def ci melokaan woo xamante ni bii ñu bëree nga ko ci roy ngir sëñ Touba la ko war a sontal yow mii yaag sa mbooloo mii yéen a ko indi ak ñu demee ni yéen sëñ Modou Fleur sëñ bi bëgg na bu baax ci taxawaay bi rafet na pas-pas bi rafet na bëgg gi rafet na waaye yaa ngi koy nàmpatal ñi nga àndal yàlla nga fi yàgg ñëw yàgg fee fekk sëriñ bi ngeen yàgg koo ànd at yu bare te li yàlla diggee ci liggéeyal sëriñ Touba ndax sëriñ Touba yàlla ci diggee ne ku ko liggéeyal ma fay la ndax sëriñ Touba moo wax ni mbooleem yonent bu fi nekk yonent bi dana la teg muy ñetti téeméeri yonent yi ak fukk ak ñaar na leen kan moo am ci sa xeet ku mel ni sëñ Touba ku ko am na ma wax Serigne Touba ne ko ndax mën naa koo bind mënu ko bind ko Serigne Touba ne baaha rasulullahi kullal anbiya alayhimu abqa salaamay rabbiya bi qurbati asra sinina bi xidam xaalisatin lisil wujoodi wal xidam fukki at yi ma liggéeyal yonent bi baa ngi ciy puukarewu ci mboolem yonent yi xeet yi fi jaar bari nañ lool yàlla may na leen pas-pas yu ne waaye xeetu yonent bii kenn feeñ na ci koo xam ne pas-pas bi mu yore wenn xeet mu si fee jaar am ko yor pas bi tol noonu mooy Cheikhul Ahmadou Khadim mi nga xam ne mooy maami Sëñ Abdou Karim mi woote bis bii Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne nag daa dugg ci biir Sëñ Touba ba lu fa nekk lu mu lëmu Sëñ Fallou xam na ko Sëñ Fallou baayam lim daa ne ci biir Sëñ Touba ba lu lëmu ci biir Sëñ Touba xam na ko moo tax woote bii wax naa barki dem ni su ko woote wutoon bu ko xel dajee des na ko jéem a créé waaye ku ko créé tax nga mën koo def kaddu googu rek moo ko mënoon indi kon nag bu ci sëñ bi melee nii mu bi mel ci bis bi di ko doxalee nii mu koy doxalee loolee yi ko waral bëri na Serigne Touba moo ko waral waaye woote ki ko bàyyam woote bu doon loolu rek la war na cee taxawaay bii waaye nag li koy sontal sëñ Modou yaa ko ànd ak mbooloo mi indi ko yàlla ngeen muy matt mii yàlla ngeen ko yàgg indi yàgg fee fekk sëñ bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam Modou sëñ bi nee na jërëjëf sëriñ bi nee na bég na bu baax bisu Serigne Touba bii bu ñëwee képp ku jàpp ne war nga cee doon dara rek am nga tawféex te yéen ñii ñëpp nekk fii kenn ku ci nekk jàpp ne war ngaa doon dara ci bisu Serigne Touba bi moo la fi indi kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm te di leen ñaanal te am yaakaar lool ci seeni biir ñi fi teew nag ñu ci ëpp ñi ànd ak Serigne Modou Fleur andi matt mii li ngeen wax ci matt nag doy na ci matt lu ñor rek matta te lu ñorul duñ ko mën a jëfandikoo ci bu dee togg wala naan kon Modou Fleur def na ci màggal gi loo xam ni dara féetewu ko kaw waaye day du ko rëccu nag Serigne Touba day ku def ci mbiram lu dara féetewul kaw da ngay yegg fu kawe foo loo xam ne yàlla moo la koy defal insha allahu jërë ngeen jëf gërëm nañ leen ñu ngi leen di ñaanal yàlla faj seeni aajo sàmm leen ba ngeen yegg fi ngeen bëgg a yegg képp ku fi ne na tàllal te ñu wàcc matt bi nag sëñ bi joxe woon na ndigal nee na ngeen wàcc matt mi te bàyyi taxawaay bi loolu ndigal la. amin bokki jullit bokki taalibe yi ndaje jataay baa ngi noonu nu amal ko fii ci Ndindi ci kanamu Serigne Abdou Karim Mbacke Falilou tey muy matt mi nga xam ni Modou Fleur daf koy jébbal Serigne bi at mu jot saa su ne di ko jébbal Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Falilou tey ji doon rek dëppoo li nga xam ne mooy ajuma
fa tabarakallahu di 1er septembre waaye dëppoo tam li nga xam mooy fukki fan ak juróom ci weeru safar di tey jii di ajuma teewaay baa ngi noonu gis nañu kàddu Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou ñu ngi ñaan sunu borom defal na tawfeex ci barke Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba kon xam naa kon sëñ Modou Falor rek nekk bu ko defee nu ñaan rek daal di yëkkati jataay bi dafa ay tàggatoo am mbégte lool am xol bu sedd am xel bu dal sëñ Modou kon jataay baa ngi noonu kon mat na sàng rek sëriñ bi ma ko nuyu sàng rek dama laa laaj ni ma am sa waa ji ñëwagul ma ne ko mi ngi ci woon wi mu ne ma fa leen jëm lu génn ma jaaran kër yàpp yi loolu tax ma yéex a ñëw waaye tudd na ma la moom la jëkk tudd mi ngi may dégg nii moom la tudd am sa waa ji ndax ñëw na ak feggul ma ne ko mi ngi ci woon wi kon jërëjëf tabarakallaahu seen bokkum taalibe Gora Ndiaye daanaan géwlu sama du Fadal Mbacké sëñ Baara Ndiaye sëñ Pam Ñang bëj géwal sëñ Modou Falor yàlla yàgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh